ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo amoon ci mbënn mi ci dëkk bu sell bii di Touba te Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dajale ñetti kuréel yi muy Hizbut Tarqiyyah commune bu Touba ak Touba ca kanam yëkkati 200 millions jox leen ngir ñu jàppale ci ñi nga xam ne dañu loru ci mbënn mi. kuréel googu nag Serigne bu dippe woon ko junnatun liman nazamaho ñu liggéey ci liggéey bi mucc ayib. ginnaaw bi liggéey bi noppee ba ñu jébbalaat sëriñ bi liggéey bi sëriñ bi ñaanal leen kenn ku ci nekk mu digal la nga dellu ci la nga nekkoon waaye nag matériel yi nga xam ne mbokk taalibe yi jaayante woon nañ ko andi ko ci kuréel googu yi ci desoon yëpp sëriñ bi dajalewaat yëpp nañ ko tegal ci loxol Touba ca kanam ngir fa mu bëgg mu àgg fa bu ko tegee ci loxol Touba ca kanam foofu dana fa àgg. loolu yi moo tax nag kii di sëriñ Mourtada Mbacké ibnu Serigne Abdou Fatah Falilou mi nga xam ne moo jiite commission sociale bu Touba ca kanam ñu teg ko ci loxoom mu ànd ak équipe sociale ngir li sëñ bu bëgg ñu defalee ko ni ñu ko bëggee. fan yi ci ginnaaw sëriñ bi yónnee woon fi bagage yi ngir jàpp na ne bu ko tegee ci loxoom Touba ca kanam dana ko àggale fa mu bëgg mu àgg fa bi mu ñëwee nag ñu xalaat ne maanaam dëgg la ñëpp yitte woon nañ ko waaye nag mbir mu nekk day am ku ci gën a loru. ñu xalaat ne nag am na lenn ci ñoo xam ne nii ñoo loru woon ci mbënd mi wax dëgg yàlla liñ koy séddalee ñi nga xam ne dara jotu leen woon ci wàllu mbënd mi dem jox ko ñi nga xam ne nii am na ay yàqu-yàqu ci wàllu mbënd mi moo ko gën a wér. dem jox ko ñi nga xam ne dañu loru ci wàllu mbënd mi mooy li gën loolu moo waral commission sociale bu Touba ca kanam yabal ay équipe de recensement ñu dem ci ñaari quartier yooyu dugg kër par kër ngir fenn fu ci nekk ñu xool lañu jàpp ne mënees na leen cee dimbali te mu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu recensé leen ko jébbal leen ko. li ñu recensé lépp ci ay nit mi ngi toll ci téeméeri kër lañ recensé téeméeri kër yooyu nag ni ñu ko doon recensé mooy ku nekk bu ñëwee dañ lay laaj lan nga yàqule ci kër gi ci jumtukaay yoo xam ne nii bokk na ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox. boo ko waxee nag lim boobu ñu bind ko ci ticket fekk bind nañ ko ci fiche bi ñu yore jox la ticket boobu tànnal la bés boo xam ne da ngay ñëw fii nag ngir jël si ko mooy bokk yi ngeen gis ñu ñëw ju ko jël si kon ñu xam ne lu ñu doon séddale loola te sëriñ bi am ci yaakaar ci Touba ci kanam moo tax mu teg ko ci seen loxo jàllale nañ ko ca fan jàpp ne ñoo ko gën a yeyoo kon nag lim la boo xam ne nii daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem ndax téeméeri kër ñoo ci mën a am te bind nañ téeméeri kër yi ba noppi kon képp ku ñëwaat tamit na xam ne rek yéen ji moo doon mu daj dëkk bépp waaye nag li ngay bëgg ak liy am day xaw a wuute. daanu nag dajut suuf moo waral sëriñ Mourtada président commission sociale Touba ca kanam di sàkku ci mboole mbokki taalibe yi ku ko mën ngay gën di dugal sa loxo ci commission bii di sociale ngir ñuy jàppale askan wi ndax jafe-jafe yi kat yemul rek ci ñu loru ci wàllu mbënn mi waaye bari na ñoo xam ne ab lim la ci ñu tawat ñoo xam ne yaakaaruñ ci kudul commission sociale bu Touba ca kanam ak ñoo xam ne am nañu jafe-jafe sax lu ñu dundee te yaakaaruñ ci lu dul commission sociale bu Touba ca kanam loolu yi tax na Serigne Mourtada di yëkkati kàddoom di woo askan wi di woo murid yi di woo mbokki jullit yi ngir ñu bàyyi xel commission sociale bi di Touba ca kanam. leneen lu fi ñëwaat tamit loo xam ne dañu koo jox ngir bëgg mu àgg ci askan wi ka ko fi indi fa mu bëgg mu àgg fa rek incha allah rabbi danañ ko fa àggale. niki noonu tamit ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe wér-gu-yaram gis ngeen ne fan yii rek ay vidéo yu bari yoo xam ne mi ngi génn ci ay bokk yoo xam ne yaakaaruñ ko fenn. liste bi fi mujj lu tolloog 381 personnes mi ngi foon ci ñoo xam ne ñëpp dañoo wéradi bokkut ak ñi sàkku wàllu ordonnance bokkut ak tamit ñi nga xam ne ñoo ngi sàkku yeneen xeet yi noonu nga ko mën a toppee boo duggoon ci ñi nga xam ne ñuy sàkku ay kër ñi nga xam ne ñuy sàkku ay miir ñi nga xam ne seen i fonds moo yàqu kenn xamul nu mu toll te mbooleem di commission bi def itam ab jaayante lay doon ci suñu biir rek boo xam ne bokkut ak ñaar téeméer yi nga xam ne moom la ñuy dajale par weer waaye ku ci nekk da ngay coobare wala nga man nga di ko génne ñu di ko boole di ko mën a jàppale suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi kon ñi ngi soññ suñu bopp tàmbalee ko ci ñun di soññ képp koo xam ne sañ nan laa soññi nga gën a baral sa loxo ci jëf ci Touba ci kanam ndax li nga ciy jëf moo waral ñu mën a am réalisation yi nga xam ne moom moo am ci dëkk bi waaye tamit nga
baral tamit te gën a yokk say jëf ci commission sociale bi ndax mooy waral ñu dëkk bi ñu mën leen a taxaw kon ñu ngi santaan ñëpp te di leen jaajëfal te ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci jëf ju am solo ju màgg yi nga xam ne nii jamono ju nekk mi ngi koy def sunu borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral ba li mu yéenee liggéey sëriñ bi yëpp mu àggale ko ci sagom di ñaanal kilifa yi Touba ci kanam yëpp di sant ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaarale sa jëf ci commission sociale bu Touba ca kanam benn sànni la bu jam ay picc yu bari ndax képp ku ci dugal sa loxo na la wóor ne yaa ngi dimbali ñi nga xam ne dañoo feebar te amuñu lu ñu fajoo yaa ngi dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te amuñu sax mbaar mu ñu dugg yaa ngi dimbali ñi nga xam ne amuñu ndox mu ñu naan yaa ngi dimbali ñi nga xam ne bu ñu xëyee amuñu sax lu ñu dundalee seen ak njaboot ak yeneen yu ni mel kon jëf ci Touba ca kanam jaarale ko ci commission sociale aw sànni wu jëm ay picc yu bari la ay ca murit nañu roy ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha